bul fàtte abonné te nga bës kolos bi ngir vidéo yi ni dugal nga man di si jot. a'uuzu billahi mina shaytaani rajim. bismillahi rahmaani rahim. wa inni u'iizuha bika wa zurriyyataha mina shaytaani rajim. rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruun. rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami raasidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. mbokk yi ne bàyyi xel fu mën a nekk ci àdduna bi moo xam ñu nekk ci réew mi wala ñu nekk bitim réew ñoo ngi leen di waxate asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. ginnaaw bi ñu santate yàlla ci li ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi ndokkeel ak jaajëfal mboolem mbokk yi nga xam ne ñu ngi bàyyi xel ak fu mën a ne. mbokk yi dikkati nañ ak yéen ci seen bu am solo bi di leen secret yu am solo yi leen indil tey ñu fas yéene dikk ak yéen ci benn secret boo xam ne secret dëddale la waaye nag secret dëddale bi ñu ngi ko teggee ci ismu jalaal muy ahamun saxakun adakun yelzun bi jalaal bu xam ne bu doy waar la ci wàllu dëddale. waaye nag bala ñuy gën a sori rek dañuy def fàttali yow mi gan ci page bi bu fekkee ne abonné ko ci chaîne bi ñoo ngi lay ñaan nga abonné te seen vidéo bi partage ko mu gën a yaatu ndax vidéo yi ñu dugal ci chaîne bi yëpp ay vidéo yi njëriñ kese la te njëriñ moom nu mu gën a yaatoo rek ci la gëne. di wax yow mi nga xam ne da nga bëgg a def lu seet wala nga bëgg a def lu listixaar dañuy def seet à distance dañuy def listixaar à distance man nga ñu contacter ci benn ci ñaari numéro yi rek incha allah rabbi des na la ko defal. kon mbokk yi secret bi nga xam ne moom la leen indil mooy ahamun saxakun alakun yelzun moom ngay bind nga yaatal ñett yi nga gis ñu yaatal ko. boo ko defee ba pare da ngay jël turu ña nga bëgg a def ko ci biir waaye nag boo paree jëmmi yëf yi na nga koy defee loolu du la ñuy joxe ci publiquement képp koo xam ne yittewoo nga ko rek mën nga ñu contacter ci numéro bi incha allah rabbi. waaye secret la boo xam ne bu ma doon wax dëgg dama naan mooy secret bi gën a gaaw ci wàllu dëddale amul benn bu ko ci gën a gaaw amut waaye nag ci kaw nga xam sart yi nga koy defee incha allah. kon secret bi mooy bi leen indi loon tey di la wax ne yow mi abonné yow mi seetaan boo abonné gut ñoo ngi lay ñaan nga abonné te partage vidéo yi. wasalaamaaleykum wa rahmatullah. mbokku Sénégal Mbacke borom baax dikk na ngir jàppalanteeg yéen ci jafe-jafe yi ngeen amee jëm ci wàllu jafe-jafe àdduna ak surtout wàllu ñaan moom sëriñ bi Mbacke borom baax dina yëngatu ci wàllu seetu ramlu moo ma ci doy ngir jafe-jafe yi ngeen am ak li nekk seen kanam ngeen mën ko fànk ñu ne ndax foofu la yam ñu ne déedéet moom Mbacke borom baax mii dina yëngatu ci wàllu listixaar à distance nga xam ne du jarati ngay déplacé wu di ñëw jokkool ak moom rek mu defaral la ko ci anam gu mu gën a yéwénee ci lu jëm ci wàllu ndomba moom sëriñ bi di ciy yëngatu moom Mbacke borom baax ndomb yu am solo la leen di jox yu yéeme lool nga xam ne ku ko takk ku ne doo faatu mukk si ndox mbokk yi loolu lu am solo la jaaro bayra yi nag ak ubbeeku moo ma ci doy moom Mbacke borom baax dina la ci dimbali ndax loolee rek la mëne lu jëm ci wàllu jaaro bayre nga xam ne ci jonn yàlla tey jilee dañu ko yittewoo ak ubbeeku ku ne bëgg ngaa ubbeeku ci sa bërëbu liggéeyukaay ak àdduna ba wër sa ganasi la sëy li muy tas bëri ne te kër yi yëngu loola ci lu jëm ci wàllu boole jëkkër ak jabar wàllu nopp sëriñ bi moo ma ci doy moom Mbacke borom baax dina la ci dimbale ci anam gu mu gën a amee solo wàllu tukki nag moo ma ci doy yéen ñu bëgg wàllu këyit te mu jafe yéen ñu nekk biti réew te am këyit jafe leen itam Mbacke borom baax mii moo ma ci doy gaaw leen gaaw jokkoog moom adresse am benn rek la mi ngi ci Touba Mbacke woo leen ko ci 77 684 28 28 wala ci 77 668 28 bu dee ci wàllu Gambia gaaw leen gaaw jokkoo ak moom ci plus 220 238 16 26 ak Mbacke borom baax mi seen coono jeex na.